أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax a baax ci bis bu tedd bi nga xam ni fees na dell ak ay yiw comme niñ koy faral di waxee saa su ñëwee nañuy bàyyi xel bu baax a baax yiw yu yaatu yi nga xamante ni nii mën nañ ko cee mànge loolu dina tax ñu waajal ko bu baax a baax indi ay ab xaal boo xamante ni nii dana tax teewlu gi gën a mat waaye bàyyi xel bu baax a baax lépp loo xamante ni rek moom moo ñu mën a xañ yiw yu bari yooyu nga xam ne suñu borom def na ko ci bis bu mag bi di sant yàlla bu baax a baax ci tawfeexam yu bari yi nga xam ni xéewalam yu bari yi nga xamante ni nii kenn mënu koo lim tam def ko ci ñun kenn ku nekk rek bu teewloo boppam dana gis ay jàppandit yu baree bari ay xéewal yu baree bari yoo xam ni dana xam ni kenn defalu ko ku dul suñu borom subhanahu wa taala loolu nag mu di ci war di taxaw di ko settantal di ko bàyyi xel ndax loolu dina tax saa su nekk bu bëggee def leneen loo xam ni day génn topp rek day génn gërëmal suñu borom subhanahu wa taala bu fàttali ko xéwal yu bari yooyu nga xam ni mu ngi ci moom te kenn def ko ci moom ku dul suñu borom dina tax bu teguwaat ci yoon kon loolu di ko bàyyi xel bu baax a baax waaye di julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ñaanal mboolem kilifa diine rek bu nekk ci réew mi ak mboolem jullit suñu borom gën leen a dëgëral gën leen a defal ay tawfeex ba tool bi nga xamante ni ci lañ nekk muy toolu islam suñu borom di leen ci defal ndam saa su nekk te loolu mooy am insha allah ala inna xizballahi humul ghalibun loolu la suñu borom wax te li suñu borom wax bu dañ waaye di dolli di ñaanal bu baax a baax jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi muy Cheikh Sidi Bakar Muxtaar moom it ñu koy ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo dëgëral gën a yokk ay tawfeexam ba naan li mu am yëpp ci diine ji suñu borom defal ko ci lu kawe njortam di ziyaara ñi nga xamante ni ñoom lañ jàllool ak ñi ñuy dégg ñëpp bu ko defee comme niñ ko daan tàmm di defee rek ci àjjuma bu ñëw laata imam di ñëw ñu jokkalante ay kàddu yoo xam ni danañu jural njariñ ci suñu diine waaye dinañu jural njariñ ci suñu àdduna bi nga xam ni moom lañuy dund te lépp boo ko boolee mën nga koo dugal rek ci diine ji ndax diine dara génn ci loolu moom mooy sababu suñu taxaw fii ngir jéemantu di fàttalante nu ñuy mën a delloo ci suñu borom subhanahu wa taala nu ñuy mën a def ba jëf yi nga xam ni moom la ñuy jëf di ko ko jaamoo ñuy xool nu muy gën a sell nu muy gën a tegoo ci yoon wi nga xamante ni noonu la ko suñu borom gërëme waaye noonu la ko joxee ndawam li alayhi salaam mu indil ñu ko loolu warteef la waajib la ci saa su nekk ñu di fàttalante ci lu gën a jagal suñu diine ba loolu moo tax tey ñu bëgg waxtaane
li ñuy tudde almaysir nga xam ni dinañ koy woowee li ñuy tudde jeu de hasard wala jeu d'argent boo ko ci wax rek baax na wala muy am po moo xam ni ci biir po mi dafa am lu ci laxasu ba tax ñu araamal ko ñu koy tuddee almaysir mu doon benn ci yi nga xamante ni nii ay polo yoo xamante ni nii islam daf koo xaraamal te loolu asl bi dañ koy fekk ci waxu yàlla bu tedd bi ci alquran ci ay bërëb ñu gën koo nemmeeku ci ñaari bërëb ci alquran bërëb bu njëkk bi boo demee ci suuratul baqara suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala allahu taala yasalunaka an alxamri walmaysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnas wa ismuhuma akbar min nafihima foofu aaya boobu boo ko jëlee di nga ci gis kalimat maysir bi nga xamante ne nii moom lañ fas yéenee waxtaan nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jullit ñi de wala ñi nga xamante ni ñoo ñëw wuyu si la wala ñi nga xam ni ñoo la wër dinañ ñëw di la am ay laaj yu ñu lay laaj yooyu nag bokk na ci di la laaj wàllu xamr mooy lépp loo xamante ni rek day màndal nit maanaam day yóbbu xelum nit day màndal nit muy xam nga xam ni bari na ay xeet buñ ko doon lim yoo xamante ni nit ki bu ko jëfandikoo ci wàllu naan mën naa yóbbu xelum nit ki ba li muy def du ko def ci teew xelam loolu day dugg ci xam waaye mu tudd ci al maysir mu ñaareelu baat bi maysir day jëm ci li ñuy tudde wàllu carte am na ay taarifaat yu bari yoo xamante ni ñëw na ci dinañ ci ñëw ci kanam waaye maysir googu liñ ci jublu mooy gis ngeen yàlla daf ko tudd ci alquran kon war na ñu waxtaane ko ngir màng ko ndax daf ci am ay tere yoo xamante ni moom la teg ci kaw waaye mu teg ci lan yàlla ni yonent bi dinañ la laaj ñaar yoon mbirum xamr muy wàllu sàngara ñun baat boobu lañ ko gën a xame ak wàllu maysir am na ñu koy tekkee ba léegi ximaar moom it dinañ ñëw ci insha allah tafsir bi léegi waaye bu ñu la ko laajee ci ñaar yooyu nee leen de ñaar yooyu de am na lor am na bàkkaar bu rëy bu ci nekk waaye am na ay njariñ ci doomu aadama waaye na nga xam ni li ciy jóge ci lor moo ëpp fuuf li nga xamante ni moo ciy jóge ci ay njariñ waaye loolu baax na ci taxaw seetlu aaya boobu ndax boroom xam-xam yi dañ ni aaya boobu boo koy seetlu xëy na ñëwul directement ngir araamal xamr ak maysir waaye nee nañ tamhid la maanaam ak laltaay la ci ñëw ngir xaraamal loolu it boo ko xoolee dafa bokk ci méthode bi nga xamante ni suñu borom dina koy utiliser dina koy jëfandikoo moom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jaarale ko yonente bi ngir bëgg a dimbali ñi nga xamante ni ñooy ay jàmm ndax nit ki ci misaal rek boo bëggee yar sa doom bëgg koo gis ko ci loo xamante ni nii lu koy lor la du njariñam nga bëgg ko koo tere am na noo ko koy teree rek boo moytuwul da nga ko ciy gën a dugal waaye man nga jëfandikoo méthode boo xamante ni nii dina tax nga di ko waxtaan ak moom ci loola ci di ko xamal njariñ yi di ko xamal lor yi nga xamante ni moo ci nekk ba mu mujj bàyyi ko te doo ko fitnaal looloo tax ñu ne aaya boobu boroom xam-xam yu bari wax ni dafa njëkk a ñëw ngir prêter loo attention ñi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo te ak lor rek lañ ciy jële wala boobu moo ci ëpp ñu bàyyi xel xam ni kat xëy na am na leneen luy ñëw ci ginnaaw yoo xamante ni mën naa ñëw ngir tere leen wax nañ sax ni aaya bi mu wàccee
ñu bari ci ñi nga xamante ni ñooy arab yi nga xam ni dañoo bëggoon lool wàllu ñollu wàllu sàngara aaya bi mu ñëwee ñi nga xamante ni nii ñoo toppoon yenn saa salaam te dëggal ko te miin lool ni nga xamante ni noonu la yoon saa salaam di jëfandikoo ci ay waxam ak nusul yi wàcc ci moom dañ koo far bàyyi ndax dañ ni donte leer ci aaya ni yàlla nee na lii da koo xaraamal muy xam ak maysir waaye wax na ni kat lor wee ëpp njariñ li nañ ko bàyyi ndax ki nga xamante ni moo gëm yàlla dëgg di sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu la wax ni lii ngay def nii kat lor wee ëpp bàyyi ko moo gën ci yow. kon ñu ni jamono boobu am na saxaaba yu bari yoo xamante ni aaya boobu bi mu wàccee la ñu tàqali ko ak xam waaye tamit am na ci sax yenn ci saxaaba yi ñu ni jamono boobu fekkoon tamit ñu nekk ci wàllu maysir googu nga xam ne aaya bi bu koy tudd ni ñu bàyyee xam noonu lañ koy bàyyee waaye dafa ñëw ci beneen aaya muy xam ne beeg maysar ak maysir bi gën a leeral ak tereem loolu bu ñu ñëwee ci suratul maida wax ji dafa gën a leer suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci téere bu tedd di wax ak ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla ak yenentam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون aaya boobu bu ñu ko jàngatee ñu teewlu li ñu njëkk a wax ci ginnaaw di ngeen gis ni aaya bi gën na koo leer ci nettali sax nee nañ ki nga xam ne mooy Seydina Omar radiyallahu anhu aaya bu njëkk bi mu wàccee te yàlla di ci wax ci ñaar yooyu ni lor wee ëpp njariñ bi nga gis ni boo ko dégloo dina jafe pour nga wax ni lii kat yàlla da koo araamal mutlaqan dafa sàkku ci xelam ni aka neexoon de yàlla wàccewaat beneen aaya boo xamante ni taxrij bi day leer nañ muy wàllu araamal ci jamono boobu ci la yàlla wàccee li nga xam ne mooy aaya bi gis xam ngeen Seydina Omar ci taarixam bari na loo xamante nii daf ko daan werante ak saxaaba yi wala mu ko daan waxtaane ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ci jamono boobu yàlla wàccee aaya ngir leeral wax loolu Seydina Omar yàlla defal na ko jegleel boobu aaya bii lan la ci suñu borom subhanahu wa taala di wax mu ngi wax ak ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla yaa ayyuhal lazina amanu ñi gëm yàlla te dëggal ko waaye gëm ndawam li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ni yàllaa ko yónni indi risaala boo xam ne ca moom la ko jële ngir mën a jagal suñu dund fii ci kaw suuf mu ni yéen ñi nga xam ni yéen a gëm yàlla maa ngi leen di xamal ni liñ naan xam li naan maysir dama leeral ko léegi waaye mu teg ci yeneen ñaar yoo xamante nii arab yi ba léegi dañ ko daan jëfandikoo muy ansaab ak azlam ansaab daanaka day dugg ci wàllu shirk ndax ay mbir la yoo xamante ni dañ ko daan def boo ko toppee day dugg ci wàllu shirk ndax dañuy wax ni dafa amoon dañ daan fekk ab bërëb wala ab xeer wala loo xamante ni daal tey bu ma ko doon wax fii mooy xëy na ñu bari ñoo xamante ni tey boo demee seen kër seen ginnaaw yi kër yi am na yu ca nekk yoo xam ne saa su nekk dañuy am yu ñu ca def ngir xëy na seeni mbiri bopp samp ay kuur teg ay xeer di ci am luñ cay sotti fekk garab mu taxaw ñu am yu bari yoo xamante ni yu cay tuur ak yu cay wax ak yu mel noonu boo ko doon misaal tey noonu nga koy misaale muy am sax nga xam ne jamono yooyu dañ daan dem foofu di ca loj ay gàtt di ca sànni deret yi ngir rek seeni la ñu waroon a defal suñu borom subhanahu wa taala ñu weccee ko loolu am saab day dugg foofu aslam tey boo ko doon tekki mooy daanaka wàllum seet la ñoom nag ci seen jamono nan ko daan defee du ñu dem ca kenn naan ko seetal ma sama mbir mi may dëgmal kat nangam ak nangam waaye dafa am ay wasaayil yu ñu daan jëfandikoo lu ci mel ni ab këyit wala ab bant boo xam ne ay bant yoo xam ne dañ ci daan bind masalan tey boo bëggoon a tukki tey ngay xool ndax war naa tukki wala warumaa tukki am na ay yu ñu daan jëfandikoo yoo xamante ni dañ cey bind yow kat mën ngaa tukki mën ngaa def li ngay bëgg a def ifaal
wala nga bind ñu bind ca bant ba laa tafaal. am na ci nag boo xamante ni dañ koy bàyyi noonu kenn du ci bind dara saa yoo bëggee def dara rek boo ñëwee da ngay jël benn par hasard boo jëlee benn par hasard rek luñ ci bind nga xam ne yow loolu nga war a def bu la digalee nga def ko bu la digaloo bul def buñ ci bindul dara nag nga xam ni bu boobaa ixtiyaar lay doon yow yaay ko day mel ni day dugg ci innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun wa ma baynahuma lu lënt la bu leen balaa lu lënt nag bu lëntee li gën mooy nga bàyyi bi moo gën def ko ndax xamul lu nekk ci biir kon boo jëlee azlam daanaka mën nga koo dugal foofu waaye lu ci teg rijsun min amali sheytaan dafa jëfandikoo ay baat yoo xamante ni doonte indiwul baatu tahrim bi mooy xaram na waaye ci gëstu ak ci borom xam-xam yi ni ñuy jàngatee alquran am na baat yoo xam ne bu ko suñu borom subhanahu wa taala jëfandikoo rek day wane ni lii mu lay wax nii daf koo xaraam ndax bu waxee baatu rijs muy wàllu sobe la lii ngeen di def wàllu sobe la waaye ni la dafa bokk ci jëfi seytaan xam ngeen ni lépp lu mu def rek lépp loo xamante ni ma nga ca rek moom xaraam na lu loxo bàyyi waaw ndax moom lépp loo xamante ni dafa wuute ak li suñu borom gërëm rek ca la nekk kon lépp lu ci soqee ko ci moom rek lu ñu war a moytu la lu ñu war a bàyyi waaye am na leneen luñ ci teg luy wane ak xaraamalam mooy ndigal lim ci joxe fajtani buubu mooy daw leen ko sori leen ko sori leen ko wan leen ko ginnaaw kon loolu it ba tey day tegtale ni lii nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane lu ñu xaraamal la la'allakum tuflihun waaw bu ngeen ko defee de lii nga xamante ni moom laa leen digal ci ngeen sore ko ngeen bàyyi ko bu ngeen ko defee de dina leen jural ak texe am na ci yeneen yoo xam ni des na ci aaya bi waaye dinañ ci ñëw ci kanam kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon a wax ci wàllu maysir gi nga xam ne moom lañuy waxtaani muy wàllum carte bi te suñu borom subhanahu wa taala wax ñu ngir ñu moytu ko ngir ñu sori ko ndax kat dafa bokk ci jëfinu seytaan dafa bokk ci mbirum seytaan te seytaan lépp loo xam ni mën na koo def ngir suñu digganteeg suñu borom xajam ngir suñu dund gi yëpp maanaam suñu borom du ci gërëm dara loolu da cay taxaw ndax bu ñu toppee taarix bi xëy na mën nañ koo xam bu baax a baax kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon wax ci wàllu baatu maysir bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ay carte buñ ko mënee wax noonu jeu de hasard nga xam ni baat boobu miin nañ ko loolu la ci suñu borom subhanahu wa taala wax kon mu leer nañ ñu ko xaram ci taarif bi nag léegi li ciy xaw a lënt lekk-lekk ci ki nga xamante nii moo koy def wala ci waxtaan yi ñu ciy def mooy yan shurut lay matale ana nan la ci nit ki di taxawee ba mu xaraam wala ba yan shurut la mën a dajale ngir xaraam googu mën a am ak lan la ñuy tuddee ak carte ak lan mooy li nga xam ne mooy génn ci carte loolu léeg-léeg nit ki mën naa lënd ci moom léeg-léeg nit di def dara di la waaw man de damay laaj lii moom ndax day dugg ci wàllu carte am déet ndax comme yàlla dafa tere carte ndax dugg na ci wala dugg ci lu jara xam la moo tax borom xam-xam yi am na ay leeral yu bari yoo xamante ni def nañ ko ci bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni nii moom la ñuy wax Ibnu Omar ak Ibnu Abbas moom bi muy taarifal maysir dafa wax ni al maysir huwa al ximaar ci niñ koy tekkee mooy bépp po moo xamante ni nii li ma ko waxee léegi carte gi ci loolu nuñ ko mën a déggee mooy ñu ngi def ab rawante wala ñu ngi nekk ci po moo xamante ni nii da ngay teg ma teg waaye ci jeexital ba faaw am ko gañ da ngay teg ma teg waaye ci jeexital ba faaw am ko gañ loolu nag bu mu ko tuddee mooy ñaar la kon mbir mi ci diggante ñaar la ci noonu ma ko tekki waaye dafa am ci jamono bi ñu toll mbir mi dafa toll foo xamante ni nii ndax macha allah wasaayil i'laamiyya yi dafa bari lool mooy nouvelle technologie bi léegi moom dafa egg ci niveau boo xamante ni nii yu
bare yoo xamante ni doomu aadama yi dañ ko daan def soppi nañ ko di ko defee ci yeneen anam loolu nag mën nay réeral lu bare ci nan la ñuy mën a taxawee foofu ngir settantal ci li nga xamante ni moom la ñu xaraamaloon teg ci benn atte boo xam ne tey gis nañ ñu di ko defee neneen ak neneen waaye dañ ni ak lu mu soppeeku am na ci loo xam ne bu ci nekkee rek day xaram lu mu soppeeku ndax gis nañ tey li ma wax léegi nga xam ne day am ci diggante ñaari nit léegi ay mbooloo ñoo koy def da ngay gis kenn koo xamante ni nii moom mooy taxawal dara teg ci lu ñuy tudde ak ngañaan ñu baree di ci bokk waaye booy xool ñu bari ñooñu bu ñu matee téeméer wala ñaar fukk wala dara benn ciy génn wala ñaar wala ñett nga xam ni kon gañe ngi ci waaye perte ngi ci dugal nga ci sa alal waaye sa alal jooju mën nga koo gañe te boo koy gañe sax da ngay jëlaale ay alalu jàmm waaye mën nga caa perte kon loolu bu ci amee rek ak nuñ ko mën a organiser day xaraam mutlaqan léegi nag yi ci gën a siiw daanaka jeunes yi ñoom ñoo ciy gën a dem tam ndax moom mooy niveau bi gën a suufe nga xam ne tey boo doon doxantu ci mbedd wala nga dem ci yenn bërëb xale yi jeunesse bi daanaka amatuñu benn jot ngir lool dama ci misaal rek benn bu gën a siiw li ñuy tuddee baby foot wala sax ci rawante course yi nga xamante ni ñu ngi koy def nga xam ni boo génnee ci mbedd bi da ngay gis jeunes yi xëy na jeunes yi laa ci tudd waaye mag ñi sax dañ ciy nekk fees dell ci kees gi nga xam ne mën nañ fay yenn suba ba ngoon di xoos wala di pointé ay numéro wala di def yu mel noonu nga xam ne daanaka seen xel ak seen xol lépp ca loolu lay nekk ba dootuñu talati dara ci seen dund bu doon liggéey la bàyyi nañ liggéey ba yàqu bu dee leneen la moom seen xel nekkati day muur seenu xel waxatu wala nag li nga xamante ni yàlla teg na la ko ci ay jàmm yàlla nga xam ne julli moom waxaale wu noonu ba sax bu nga defee ci jamono boobu nga nekk noonu doo ko dégg ndax xel mooy nit bu ko ñàkkee rek amatul dara kon jamono bii indi nañ ko ci yeneen anam yoo xamante ni nii nit ki mën na caa nekk te du jàpp ni kàpp ba ci maanaam message yi nga xamante ni moom la ñu utiliser nga xam ni sëpp nekk ngay toog ñu sànni la benn message ni la nangam ak nangam ban moo ciy dëgg nga war a am benn kalima benn baat boo xamante ni dañ ko war a tànn ngir envoyé ko benn numéro mais loolu ngay def noonu yaa ngi ciy dugal sa ñàkk yaa ngi ciy dugal sa xaalis ndax portable bi lépp loo ci def rek dafay fay moo xam WhatsApp la moo xam message booy envoyé la loolu lépp da ciy dugg ndax loola yow yaa koy xeeb bu dee 10 francs la wala 20 francs yow yaa koy xeeb mais boo xoolee ñaata nit ñooy def seen dërëm boobu wala seen ñaata dërëm boobu fu mu jëm boo ko demee di nga fi gis xaalis bu bare ci kaw loolu tuuti la ciy jël am benn wala ñaar ñu koy jox ni yéen a gañ loolu xeetu carte la ci xeet kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax gën na bari li nga xamante ni moom laa wax waaye kon lépp loo xamante ni carte nga ca rek ngañaay ak perte ma nga ca dañ koy dugal ci wàllu maysir bu ko defee ñu dugg ci wàllu adraaj mooy def ci bari ay loraange comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ni la lor yi moo ëpp fuuf li nga xamante ni moom mooy li muy jariñ lor yi boo demee delloo ci aaya bi rek wax na la lépp daf na la rëjësul daf na la nga xamante saytaan am na fu mu lay waxee ni la da lay fàtteloo suñu borom subhanahu wa taala waaye da lay fàtteloo julli loolu it ci adraaj yi la bokk kon xam naa ni waxtu wi du ñu may ñu gën a yaatal ñu ngi wàcce suñu kàddu bopp ngir waxtu wi jot na di tuubaat bu baax a baax di jéggalu ci kàddu yi nag yi wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu